abonné leen activé leen seeni cloche ngir mën a recevoir sunuy vidéo yu bees aim commentaire def partage sunuy vidéo ngir mu law ci mbokk yi des. diglul histoire bi te nga gàngee ci jàngale ji maanaam partagé ko. dafa amoon ñaari xale yu góor kenn ki tudd Duudu ak Moussa. Moussa dafa amoon benn nijaayam mu bari alal lool. Moussa dafa ñëw ci benn koñ luye fa xamante fa ak ay moroomam yi fa ne ci diir bu gàtt nijaayam boobu dal di jóge ci réew ma mu ne woon ñëw ci réew bi mu ñëwee mu wax Moussa ni ko dama soxla ay emploi ndax dama créé benn société boo xam ni société informatique la moo soxla woon ay informaticien léegi ma bëggoon nga xool ma ci sa xarit yi ngay ànd ndax amul ñoo xam ni ay informaticien bi waxee nag Moussa daal di wax ak benn xaritam tudd Duudu bu ñu xamante ñun yàggul ndax yàggul ci koñ ba Moussa daal di ñëw ci Duudu moom yi yu ñëw mi ngi yoroon benn machine ci loxoom bi mu tasee Duudu moom yi mu ni ko ndax yow xam nga dara ci wàllum informatique. Duudu di ko xarañ lool ci wàllum informatique waaye néew ko man xam naa dara ci informatique wala jàng naa ko ndax xelam da ko jox ni Moussa nii dafa am lu mu bëgg ku ko defaral wala mu am lu mu bëgg ku ko régleel ci machine bi mu yor. Duudu bi ma xalaatee loolu ci xelam mu daal ni ko man de wàllum informatique xaw ma ci dara. après ñu tàggoo ko ne dem mais benn bis Duudu dafa toog ak ñaari xaritam kenn ki ni man tey damaa am nouvelle bu neex ñu ni ko dan la mu ne am naa liggéey te liggéey bi ma doon wër moom laa am te li ci gën a neex liggéey bi sax moo ma fekk si ñu ni ko loolu mën a nekkee ban liggéey nga am ak fooy liggéey da nga am liggéey ndax liggéeyoo mun leen damaa wàcc rek ñu ñëw fii bu wax leen ko mu ne leen xam ngeen Moussa ñu ko am Moussa wax mooy kanam bu ñëw ci koñ bi yàgg mu ne leen Moussa laa dajal mu laaj ma ndax jàng nga informatique yooyu ma ne ko man loolu laa xam li nga may laaj ñu loolu rek laa xam après ci la ma waxee ni kon yow nañ dem kër ga ñu waxtaan après ci laa am daan moom ñu ñëw ñu gën a waxtaan ci loolu mu woo benn nijaayam mu jox ma ko ñu waxtaan joxante rendez-vous après ci lañ jubóo ñu waxtaan ba jubóo mu di ma fay salaire boo xam ni jàpp ma ni woon sax dinaa ko mos a fay yow ñu paa bu am xaalis lool te baax lool mu ngi daal maa ngi sant bu baax li mu waxee loolu Duudu daal di am mbetteel lool xam ni kon ba ko Moussa di laaj ndax jàng nga informatique ndax xam nga ci dara lii moo taxoon mu ko doon laaj te dara waralu ko lu ñàkk yitte moo tax mu tontu ko loolu yi moo xam ni moom ku ñàkk sens la ginnaaw bu mu jógee foofu ci la dem gisee ak Moussa laaj ko lu tax nga ma doon laaj ndax xam nga dara ci wàllu informatique Moussa ni ko sama tonton moo soxla woon emploi informaticien moo tax ma la doon laaj waaye am na lim bi mu soxla woon parce que 4 personnes lañ la soxla woon te am na ko ni ko dem na Duudu ni ko man informatique xariñ naa ci loolu waaye bi mu may laaj damaa foogoon ni machine ba nga yoroon dafa am loo ci bëggoon a réglé wala loo ci bëggoon a defarlu te boobu amu woon jot moo tax ma wax la loolu waaye su ma xamoon ni lii la de kon duma la fen kon de dinaa la wax dëgg yi ndax ba ma dalee war liggéey bi yàgg na trop amoon naa fi liggéey mais foofu dama fa jigéen ay ceew xanaa mën a wax sa nijaay bi mu jël ma Moussa ne ko ni mu soxla woon de mat na da ngeen war a bàyyi nag di wax lu dëgg ndax am tey moo la yàqal te li nga waroon a am sa li nga waroon a am fenn moo la ko yàqal ak ñàkk yite kon nag xam nga ni fen baaxul. mu mel ni kon Duudu dafa xamul ni nit ku ñëw ci yow am na lu ko tax a ñëw ci yow moo xam koo xamanteel ak koo xamantelul moo xam dafay ñëw ci yow ngir jàmm wala dafay namantikoo ak yow wala dafay ñëw ci yow ngir amul la bëgg wax soo bëggee xam li tax mu ñëw ci yow il faut nga wan ko jàmm li njëkk jox ko cër bi mu yàllal tey wax ak moom dëgg di tontante ak moom ci dëgg lépp lu nit doon ñaan yàlla bu ko koy may ci nit ñi la koy jaarale ngeen mu jot bari na lu nit di ñaan yàlla jël loolee teg ko ci nit ngir mu jox ko nit koo koy ñëw ba ci moom te bu rafetul diggam ak nit koo kee du jot ca loolee mu war a jot mu ñaawal diggante ba ndax dara gërul ñaaw nit di la laaj nga di ko fen woo xam ne sa bànneexu bakkan dañ ko teg muy amu jot tama sol muy lu mat a bàyyi xel ñu ngi leen di jaajëfal li ma doonoon histoire bi partagé leen ko ci application yi ngeen di connecté yëpp tous les réseaux sociaux mën ngeen ko ci partagé yow mi doon seetaan te abonné wu ñu ngi def nga abonné wu ci chaîne bi activé cloche bi
pour les prochaines vidéos. Aime, commentaire, jërë ngeen jëf ci ànd ak Souhaïbou TV.